yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye directeur général Boga Bio moo ñëw di leen présenter seen produit des hémorroïdes. it la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner su fekkee interne dañ lay wax nga jël ko mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe dañ lay wax nga boole ci pommade bi moom nga ciy diw ci hémorroïde externe bi. bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe da ngay jëlaale Lipton bi nag c'est sous forme de poudre sous forme de sachet yoo xam ne c'est 10 par paquet et chaque paquet bu ci nekk chaque sachet 1 litre d'eau lay jël nga koy jël matin soir 2 fois dans la journée donc day lépp loo xamante ni ballonnement de ventre la et hémorroïde interne ou externe daf koy soigner donc moom la leen ñëwoon tey indi leen ko présenter leen ko. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye mooy ñëwaat tey seen beneen émission ci njariñal gàncax gi njariñal gàncax gi nag mooy émission bi nga xamante ni bu ngeen ñu toppee rek lépp ci gàncax lañ koy wax ak njariñ yi ci nekk ci wàllu faju ci wàllu wu mu mënti doon rek incha allah gàncax gi yi sax Sénégal yépp dañ leen wax seen njariñ tey nag ñu indil leen benn gàncax gi nga xamante ni olof bi koy wax kàdd defe naa ñu bëri xam nañ ko nom scientifique bi mooy Acacia albida nom scientifique nag bu ñu ko waxee mooy tur bi nga xamante ni àddina bi yëpp moom lañ ko woowee muy chinois bi muy anglais bi muy espagnol bi muy portugais bi muy lu mu doon doon boo nee Acacia albida rek ñëpp dinañ xam ni kàdd ngay wax kon tey boobu la ñuy indil Acacia albida nag composition bi kàdd nag garab la goo xamante ni dafa riche am na protéine am na glucide am na lipide am na cellulose am na calcium mais am na phosphore donc gis nga kon garab la goo xam ni dafa riche boo demee fu mel ni Cameroun sax dañuy wax ni arbre miracle la donc garab la goo xamante ni dafa am miracle donc matière première yooyu yëpp matière minérale yooyu yëpp am na ko muy protéine lipide glucide cellulose calcium phosphore ak fer am na fer donc garab la goo xam ne bëri na njariñ tey bu ñu doon wax ci kàdd duñ fi jóg dañ koy def ñaari émission tey suñu première émission tey ci kàdd dañ leen di jox quelques njariñ rek yu yamambaay beneen bi ñuy indilaat yeneen yi ci des tey dañ leen indil ñi nga xam dañu am problème mu bronchite bu ñu ko waxee toujours mooy problème mu dënn nga xam ne ay saqat ak yu demee noonu problème bronchite bu ñu ko waxee mooy problème nekk fii rek lii appareil respiratoire yi donc loolu la ñuy wax problème bronchite donc ñooñu ñi ko amee bu ñu amee nga xamante ni dañuy faral di enrhumer toujours di soj parfois di saqat yooyu dañuy faral di wax ni bu ñu amee lu tolloo 40 grammes rek ci xas bi rek la ñuy wax boo ko jëlee baxal ko ci liitaru ndox di koy naan loolu dina la dimbale ci feebar yooyu ba nga xamante ni dina dañ mag ñi daan nañ ci faj feebar bu ñuy wax ngaana lu ci bëri reenu kàdd lañ ko daan fajee reenu kàdd wala xasum kàdd ñi amee ngaana moom lañ daan jox donc kon gis nga ni garab gu war a faj ngaana rek war na mën a faj lu bari kon ci wàllu ndoxum siti kon gis nga ni kàdd baax na ci ñi nga xamante ni moom la ñuy wax les lépreux mooy ñi nga xam ne dañu am feebaru ngaana kàdd tamit am na ci réew yoo xam ne boo demee dañ koy def aphrodisiaque nga xamante ni dañ koy booleek bu ñu amee lu mel ni nag bu góor ñu jël waay yàlla yi testicules yi boole ko xasum kàdd mi di ko toggee di ko lekk kooku day yokk wàllu ngóore ci wàllu kàttanu sëy ni ñu leen ko waxee woon nag ñi nga xam ne dañu am problème mu nausée nga xam ne seen xel day teey ñooñu aussi kàdd baax na ci ñoom xasum kàdd ki amee bëñ buy metti mu baxal xas mi ba mu bax mu bàyyi ko ba mu nugg nag ba ñemee ko mu di ko gallaxndikoo di ko tuur de yelu sax mu koy naan da koy gallaxndikoo ci bëñ biy metti kooku day saafara bëñ biy metti ñi nga xam ne dañoo am problème mu saqat xasum kàdd moomu baax na ci ñoom mooy comme ni nga waxee woon sànq les problèmes respiratoires wala appareil respiratoire yi les bronchites ñi nga xam ne dañoo am problème mu jaare aussi muy biir bi daw aussi xasum kàdd moomu baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañoo amee indigestion bu ñu lekkee du gaaw a rees wala du gaaw a rees moom it xasum kàdd wala reen bi baax na ci ñoom mais gis nañ ni kàdd garab gu yéeme la ndaxte garab la goo xam ni bu nawetee gis ngeen nawet garab yépp dañuy am xob mais kàdd du am xob
kàdd du am xob nawet kàdd du am xob te loolu dafa yéeme garab yépp ay am xob maanaam ci exemple garab nawet garab yépp ay am xob mais kàdd moom xobam yépp ay ruus kàdd goo gis nawet du am xob noor gi bu ñëwee nag noor moom ca lay am xob ca lay verte fi mu ne nii boo demee kàdd goo gis ma ngay verte am xob donc gis nga ni kon kàddu garab bu yéeme la dafa am côté baatin ci biir xëy na foofu dinañ fa mos a dugg si donc moom it côté boobu lu doy waar la ci moom donc ñi nga amee indigestion ñu wax nañ leen baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañu amee conjonctivité di wànnent wala ñu amee cataracte kàdd baax na ci ñoom mais foofu duñ ci sori parce que bët dafa xaw a sensible moo tax duñ bëgg digal nit ki muy dugg ci côté boobu mais lu ci baax la ñi nga xam ne dañu am problème wànnent wala problème mu cataracte mais problème mu aphrodisiaque boobu antipaludisme la tamit antipaludisme ñi nga xamante ne dañuy sibiru antipaludique la donc kàdd baax na ci ñi nga xam ne dañuy sibiru di ko baxal di naan aussi baax na ci ñoom parce que dina dem feebar sibiru boobu wàññi tàngaay wi yaram boobu anti fièvre bu nga xamante ni nit ki amee woon na ko dina ko dindi donc gis nga ni kon kàdd garab la goo xamante ni bu bëri njëriñ la donc suñ toppee njëriñ yi du jeex te wax nañ leen ni bëgguñu suñuy vidéo di gudd donc loolu ñu leen indiloon nañ ko doyloo rek ci njëriñ yooyu mu nekk njëriñ ba beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi